buñ génnee asaka gi dañ def ñetti xaaj benn xaaj bi mooy li taalibe yi dundee ren ba déwén benn xaaj bi góor gi mu fekk si moo ko moom parce que dëkkam laa ko fekk benn xaaj bi nañ ko jox jaamu yàlla yi ñëw ci tool bi soxlawuma dërëm bu may lekk li taalibe yi dundee rek doy na ma fi la xamante ak góor gi Ahmad Baro bu njëgën bu Thiès mam Maodo moo daan jógee njaar na ñëw Ndar ñëw Thiès lu taalibe yi di sol yëpp moo koy jënd yenul ko boppam yére yi booba sol yére yombul mu ñëw ci benn góor mu di ko jaay yére góor gi di ko xool ndeke Maodo li mu andi pour jënd ak li mu yor ci xaalis manqué na benn mètre góor gi jaay ko mu manqué benn mètre mu ne ko manqué na benn mètre Maodo ne ko kon li ma yoroon ci xaalis paas moo ci des daggal loolu su ma demee dinaa yónni kenn mu jëndal ma mètre booba yére yombul booba ku sol yére dañ lay seetaat góor gi ne ko jox naa la ko addiyee sama barke sëriñ mu ne ko kuy sa sëriñ mu ne ko Ahmad Baro Njëgën mu ne ko kuy kooku mu ne ko Thiès la ne mu ne ko taalibe Cheikhu Tidiane mu ne ko mën naa ko gis mu ne ko waaw mu ne ko dooma fa yóbbu góor gi tëj bitigam ànd ak moom bi mu ñëwee ba ci bunt kër gi Alaaji Ahmad Baro séen ko dafa daw laxasu ko fóon ko ne ko Cheikh Tidiane ñëw na fi biig na ma sama xalifa dina la seet si Saaj Maalim mbiram du hasard Cheikh Tidiane ñëw na ci man Alxaaji Ahmad Baro biig na ma sama xalifa kenn sama xalifa dina ñëw sa kër moo tax ba ngay toll ca marché ba la ma xetu Cheikhu Tidiane di xëy waaw lan maam Alaaji Maalik li gën a yéeme ci mbiram maam Alaaji Ablaye Niass dafa dem Fass bi muy ñëw Sénégal mu natt rëwdu Cheikhu Tidiane boo demee rëwdu bi ci lew na ñeseen nga baal ma zawiya ba ak zawiya Cheikh Tidiane bu njëkk ba ñooyam mu wut buum natt ko ne bu ma demee même longueur même largeur laay tabax jaar Tiwaawan ci maam Alaaji Maalik ne ko dama nattoon zawiya Cheikhu Tidiane bëggoon tamit ma jox la nga barkeeloo mais yow am nga zawiya maam Alaaji Maalik ne ko bàyyil ma natt ko ci rek barkeeloo zawiya Cheikh ba ca Faas wa kam assaki indal ilahi ziyaratan sawayaahu lakin dal inaana bi xabdati yàgg naa faa bëgg a dem waaye mënuma faa dem góor ga fa dem andi buum gi ñu natt côté bi mu yem ak zawiya Maodo mu ne ah te Maodo demul woon natti ko demul ñu natt nii mu yem net yokku ñu nattaat mu yem fi Cheikh Tidiane di taxaw di jiite ak fi Maodo di taxaw diggante mimbar bi ñett ko mu yem Maalaaji Ablaay na ko doom foo jaar mu ne ko xanaa Cheikh Tidiane rek mu ne ko aan ko Maodo gàlle looloo indi Maodo ji ca dëgg-dëgg yaay magu tariqa bi looloo tax ñu di ko wax Maodo même zawiya boobu bala nga dem moo tax tariqa bu nekk am na jàkk tariqa bu ne mën naa am juma waaye zawiya Tidiane rek a koy am waaw bi izni xayril waral muxtaaru shafiina banaa sawaa yaahu itqaanan wa yat banaa sawaa yaahu yaqsaanan wa itqaana bi izni xayril waral zawiya mooy lan mooy néeg saal bii ñu toog saw sëñ Abdou bi koñ bee mooy zawiya ba zawiya mooy côté ruq da ngay jaamu yàlla ba yonent bi feeñul na la place sàngam soo fa demee boo fa rëddee jumaa am nga maqaama mel ni ku julli ci sama zawiya moo tax inna salata biha falsamhu maqbulatan xayra mardudin Seydi Hadji Malick nee na zawiya ku ci julli yàlla da koy nangu parce que day mel ni ku julli ci jàkk yonent bi te loolu Cheikh Tidiane rek lay jox ndigal mu joxew te Cheikh nee na ku dul sama taalibe duma ko jox moo tax foo déggee zawiya tëji Tidiane la jumaa nag tabaxal àdduna bi yëpp di ko tiitaroo waaye zawiya moom Tidiane rek ko koy am ñoom rek la ko yàlla defal moo tax kooku seen sag la ñoo ko moom mu jógee Njaarne rek ñëw Tiwaawan firi alquran moo ko fi andi zawiya bii mu rëdd njëkk la nekk dinaa la wax zawiya bi Maodo njëkk a tabax Tiwaawan xamoo ko mooy bi ci ndut boobu la njëkk a rëdd boo demee ndut jàkka ja nga fay fekk foofu la Cheikh El Hadji Malick njëkk a rëdd jàkka dafa niroog yonent bi lépp wax naa la ko dafa wax ne ci xilaaju zahab mu ne su mastara mirbadal mawsuulu maadilatan min maali siddiqihi l mawsuufu bil karami yonent bi mu wàccee Medinatul Munawwar dafa fekk benn place bu ñuy weer tàndarma bu jigéen ñi fóotee fa la ñuy weer di fa tuur mbalit fi mu taxaw mu xam ne moom bu génnee àdduna fii lañ koy dent gis nga nit diw génn àdduna yóbbu nañ ko Tiwaawan bul ko coow nit bu ko yàllay bind fu mu tibboon bind ko rek su génnee àdduna foofu lañ koy denc waaw doomu aadama bu mu mën a doon ñu yóbbu ko ku mu mën a doon léeg-léeg nit faatoo fii dee France ñu bëgg ko indi mu tëj ñu denc ko fa fu ñu tibb rek bind la boo dee fa lañ lay denc ku laam leen yaawudu ila aslihi moom la alaaji Mansour doon wax ne Serigne Babacar si doomu alaaji Malick la alaaji Abdou doomu alaaji Maay la alaaji Habib doomu alaaji Maay la man duma doomu alaaji Malick man daggitu alaaji Malick la bi yàlla bind si alaaji Malick suuf sa dafa ëpp la ca des ca lañ ma bind moo tax ñoom ñaar ñu ne Mansour mi ñu uufal baayam c'est parce que dañoo bokk bàmmeel dafa génn àdduna ñu di ko gasal bàmmeelam bi ñuy gasal bàmmeel suuf si gaaweeg ñu gis alaaji Malick mu tëdd ñu jël dënnu alaaji Mansour teg ko ci ginnaaw si alaaji Malick percal bi weex tàll perfon bi di xëy ñoom ñaar ñu bool leen benn jàll ñu ne Mansour mi ñu uufal bàyyam kon la mu waxoon ñëw na mu ne bi ñuy bind si alaaji Malick suuf sa ëppoon ci lañ ma bindoon
allahu akbar. du ñaari bàmmeel de benn bàmmeel la suñ la ubbi la rawdu bi benn jal nga fay fekk du ñaar ñoom ñaar ñoo bokk tëdd même benn pax ñu jal ko muy benn pax rasulillahi dem Medinatul Munawwar gis fi ñuy tuur parfum di fa tuur tàndarma yi mu xam ne moom bu dee fii lañ koy denc mu ne ku ko moom ñu ne ko ñaari xale la seen bàyyi dee génn àdduna mu ne ndax mën nañ ma koo jaay xale yi ñëw ne ko dañ la koy may mu ne déedéet dama koy jënd nañ ma wax valeur am nu mu toll ma jënd nabi jënd ko ñu ne maam alaaji Malick alal jiñ ko jëndee fan la ko nabi jëlee parce que gan la mu ngi doog a yegg si mu ne ci dalalu Babacar ñu ne alal ji alaaji Malick ñaata la xamoo ko mu ne xam naa ko xilaas boo ko bëggee dellu da ngay dem di avancer di retourner wa qiila xamsatu alaafin wa arbaatin aw sittatun ruwiyat min indi baadihim yi juróom benn junne la juróom benn junne am na luñ ci jënd la ca des yëpp place ba lañ ko jënd dooma laaj luñ ci jënd laqad ataa kusbatan li zaaka min labanin wa jaalibin zaaka min ra'in ala ganami jaalib boobu ay istara la ci namm biñ nekkee ci xunt mi Babacar jënd na ci soow mi indil yonent bi la ca des yëpp ca lañ jënd place ba rasulullaay tëdd jaalib boobu kay jaalib boobu istara lay firi da koo jënd mayuñ ko da koo jënd yàlla dogal nag Seydi Hadji Malick ñëw Tiwaawan dëkk fu ñuy wax Gagnaar Maodo Kaale ku yaru woon la maam Abdou Gagnaar ci jaalo la ne ñu sant wele fi ñu dëkk foofu lañ ko dalaloon maam Jokkel Thiaw moo ko lijjanti woon pour ñu dalal ko fa mu leen di firil alxuraan bi mu ñëwee ñu logé ko fa mu far jëndaat place ba bi muy dem mu bàyyee ko bokkam yi jëndaat feneen parce que dafa bëgg zawiya bi dend ak fi muy dëkk léegi nag muy doxantu ba gis place bi bëgg ko maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala nee naa la yonent bi dafa dox ba gis fa la jënd ko moom Alaaji Malick bi mu nekk Tiwaawan ba ni muy génn àdduna ñetti mbedd lay jaar ñetti mbedd nekk na Tiwaawan ba géej 1894 la ñëw Tiwaawan mu génn àdduna 1922 ñaata at 94 ba 22 ñetti mbedd lay jaar Tiwaawan musu koo teggi bu wàccee gaar ba mbedd bi muy jaar dugg këram bu génnee këram mbedd bi muy jaar dem jumaa ji ak buy gëngee nee di ko yóbbu sëgi loolu ñetti mbedd yi du ci jaar semaine bu jot daan na doxantu ñaari yoon lay doxantu semaine bu jot buñ ne suba la àllarba day doxantu buñ ne suba la alxames day doxantu guddi dina dox waxtu ba ñàkk tooy xep yor kurusam wax nga ma nu muy dundee Tiwaawan nee naa dafa niroog yonent bi lu bari yonent bi juddoowul Màkka juddoowul Médine wala déet Màkka la juddoo ñu denc ko Médine Maam Alaaji Malick juddoo gaaya ñu denc ko Tiwaawan yonent bi gisul baayam Seydi Hadji Malick gisul baayam yonent bi ci biiru yaayam 3 mois papaam génn àdduna Maam Alaaji Malick ci biiru yaayam 3 mois maam Ousmane tàggoo dem gisu ko yonent bi bokkul ak kenn ndey ak baay Maam Alaaji Malick bokkul ak kenn ndey ak baay premier xalifa rasulullahi Aboubacar premier xalifa Seydi Hadji Malick Aboubacar bu rasulullahi ci biir bàmmeel 6 mois doomam Fatima fekk ko Maam Alaaji Malick ci biir bàmmeel 6 mois doomam Fatima tu fekk ko fa yonent dugg Medinatul Munawwar fekk ñii di sàcc ñii di naan sàngara ñii di jëw mu defar ñëpp ba jàkk ji fees dell Maodo dugg Tiwaawan fekk ñii di tëgg ndënd ñii di tama mu defar ñëpp ba naa seen xàq bi xàq di jub kon liñ niroo bari na Seydi Hadji Malick tublono ceddo teel ñeeño laajal Musaale Mbay daaw góor biram Amadou Mbaye Maodo wa Ousmane jërëjëf ñu ngi may bëgg a arrêté ma leeral foofu dama dugg fu leerul nee naa la ñetti mbedd la daan dox Maodo di dox guddi fi ñuy tuur mbalit mu gis leer di jógee ci asamaan leer di jógee ci mbalit mi ñaari leer yi di duggal mu ne ko moom place bii ñu ne ko góor gi Jokkel Thiaw lañ ko dégg mu laaj maam Jokkel Thiaw mu ne ko benn naara ko fi jëndoon jamono bu yàgg bàyyi ko fi ñu laaj ca naar bi ñu ne ma nga tëngee ku la wax ne Seydi Hadji Malick nit mosoo ko may mett ci suuf waxul dëgg noonu naa la maam alaaji noonu naa la Seydina Aboubacar Sadiq moo joxoon yónent bi mu jënd fële mu laaj maam Sofiyatu ndek mu ngi doon cuub di jaay kon li ñuy wax naan dañ koo jël daggal ko foofu amul da koo jënd yaayu alaaji Abdou Aziz Dabakh moo doon cuub di denc bi Maodo bëgg koo jënd amul xaalis yaayu maam Abdou Aziz Dabakh lebal ko xaalis ba mu jënd place ba moo tax mu am sensu tëdd fa ak moom ak njabootam maam Sofiyatu Ñaŋ radiyallahu anha nii la place ba demee yónent jënd fa la ñu tëral ko fi Seydi Hadji Malick jënd fii ñu tëral ko fi radiyallahu taala ma dem nag ci faatu Seydi Hadji Malick 27 juin la génnaat maam Seydou Nour Tall la Seydi Hadji Malick woo wala bu ñu amee lu ñuy laaj tamit moom la woo mu ñëw mu ne ko Amadou mu ne ko ñaari atama dese ci kaw suuf maam Seydou Nour at mii ñu dugg mële buñ ca demee ceebét Maodo dafa nelaw ñu denc ko 21 jours asamaan si taw bi nit ñi ruuj la Maodo nelaw li ma lay wax du dañ de maam Thierno Seydou Nour nee na bis ñu dem ba Maodo wax ko bis bi wax ko mois bi wax ko heure bi ne ko Thierno maa ngi génn àdduna talaata bisu talaata laay nelaw ci yoor bu may génn àdduna yonent bi xamal na ma ne jàllaabe laay sol jàllaabe bu marron
foo mën a ne dala fa fekk. Seydil Hadji Malick moo ko wax loolu. la ilaha illallah. maam Thierno Seydou bi mu desee 5 jours mu bàyyi këram Dakar ñëw Tiwaawan dëkk. parce que xam naa ne kii lu mu ma wax du dëgg. nee na bi bis bi jotee maam El Hadj Mansour nee na sama baay tàggu na ma te yëgu ma ne tàggu na ma xam nga nu ma xamal ne damay dee. mu ne dañoo toog ba le même jour bañ julli fajar mu ne ma Mansour fatal leen ma téere yi te tëjal ma ko nga téyel ma caabi mu ne koo xam ne armam mooy téere bu tëjloo téere mooy xeexatuma mooy banaa mu ne biñ ko dencee laa doog xam sama papa nee ma damay dem. yàlla dogal maam Thierno Seydou bi ma duggee ci néeg bi fekk ko mu toog. Frankolaay ci dugg lal bi boo demee ci Serigne Hadi Touré keroog bi El Hadj Mansour di dem Màkka bindal na ko benn lettre nee na ko mbooleem ñay dem Màkka li ñuy bare bokkoo ci kenn yow li nga ci am kenn amu ko yow rek yaa mën a wax ne dund nga ak sa baay 22 ans mosoo koo gis bëccëg ci kër. mosoo koo gis. El Hadj Malick ku ko gis bëccëg gis ko ci kër waxoo dëgg. doo ko gis ci jàkka ji la koy fekk. mu ne ko koo xam ne bëccëg guddi ba guddi lay dugg këram kooku ku mu jur nga dajeeg Màkka boo fa demee di nelaw da nga ko gàcceel. dëgg la. yàlla dogal maam Seydou nee na keroog laa mos a gis bëccëg Seydi Hadji Malick ci biir néegam ma xam ne musiba am na. mu ne ma Thierno mu ne mu ne ko laqat xaanal waqt lañ doon wax jege si na ndax amoo maamin su alin tasal amoo benn question boo may laaj. mu ne ko ñetti question laa lay laaj. ku dee yóbbaale mébét. lan mooy sa mébét. lan mooy sa mébét. waaw ku dee di nga yóbbaale mébét. ak lu la gën a naqari ci àdduna. ak loo bëggoon te yàlla defal la ko ñett yi laa lay laaj. mu ne ko li ma bëggoon te yàlla defal ma ko mu ne ko diine bi ma ko yeneen ak charia ba tey mu wóor man dinaa dem raxuma ci lu ma ci warta rax rocciwuma ci lu ci yàlla boole kon alhamdulilah loolu ma gën a neex lu yàlla digle def naa ko lu mu tere kenn mësuma cee séen. mu ne ko waaw lan moo la gën a naqadi ci àdduna mu ne ko ngelaw li ma séen muy ñëw muy niroog tàqali ko ci sama kër ñii jaar nii ñu ne juboowuñ te du sax ñàkk juboo xam naa lu may wax yàlla ba du am waaye dëgg gi jam maam jam baay bu jamul doom joom daa tegg yoon wa xew na xar rasulaay xew kër Seexu Tijaan xew kër Seexu ma tam maa leen doon bàyyil mu jaar fi waaye yàlla dina ko fi jëlee. mu ne ko waa léegi nag ban mébét nga yóbbaale mu ne ko li ci dënnu ak sëñ Babacar Si El Hadj Mansour El Hadj Abdou Ahmed Dem Sokor la ca dënnu Abdou Hamid Kane la ca dënnu El Hadj Rawaan Ngom la ca dënnu Baba Jongo la ca dënnu Alioune Guèye mbooleem góor yàlla yi ma defar ba nga fees dell ak li ci sama dënn ba mu ngi mel ni géejug Ndakaaru nga tànk ci kaasu wiis benn kaasu wit moom laa leen séddal li ci des mu ngi sama dënn maa ngi dem te ku mel ni man dootul ñëw lépp géejug Ndakaaru benn kaasu wit moom laa tànk séddal leen ko kenn ku nekk fees del ñu la yéem te li ci des a ngi dënn bi maa ngi dem te ku mel ni man dootul ñëw je demande lii la muy Maodo mujj a wax ci kaw suuf kaay moo wax la benn secret Maam El Hadji Malick moo wax maam Abdou ne sëñ Babacar kaay sëñ Babacar sëgg mu ne ko waxal Abdou Aziz mu jàng sóoratu Yaasin maam Abdou jàng sóoratu Yaasin ba yegg ci benn aaya ruuxu Cheikh El Hadji Malick dog nee nañ aaya boobu ku ko xam boo ko jàngee juróom-ñaari yoon loo jàng sa aaja faju man na xaw ma aaya ba xanaa ñu laaj ko sëñ bi leneen looy laaj loo ci doon aaya bi ñu laaj ko Cheikh Ibrahima wala Maram